أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبك جلدي، ينبك تالبي، ينبك مذيب، ينبك أرانا شبن وكتكر على شعب على مكي من على جمع مشار مكي ما لي دنيا نيو بأن يار أكتاجين تي جينا خملنا فاتم ولن تيتم ولن فاتم إن شاء الله. وبقنا من يب dengan lima dengan ni, yang ni mahu kerja, di dalam sahabat, yang ni jem, agbe putar agbe buku dekat ni, tujuh buku ni apa, agbe putar buku dekat tujuh buku ni apa, ah yang ni sahaja jangan dekat mana yang kita, lalu mana, mana nunyap, bagaimana nama sebab itu, dari si Allah sembaram, tujuh guluku, agragalku, agjamuku, agwatu aiteram, kemsun katan, benda pinak, di dalam khali. Yungu yungu, a hair, a younger, a musubi, a belay, and okay, I'll take it to Fegulu. Yalan Kosi and Yalachi, with a jungle, Yalachi Safram, Tahamaku Jili, Hamaku Bili, when you mention Hatuku. With your belay, I don't care a fellow to Musu Musa, Musa Bibi, Buzi Musu, you watch Yanoka, a fellow to Fegulu, well, Jili, tell Kumbara Adnibi, a jam Malakumaba, a beginning and as a hell, same help of why money. To sukundi ko gam yalla to xamne gam yalla ak ragal ko muy dimbali djulit ci sahiram ci baytam ci adnam ci alakhiram fi way man nak na xamne yalla la mom mo lu fa andi te lu ne ci rewmu du ci su yene fi albu ci digi yalla yow mu sel rek kem sa katan na nga sakku ak la ngay bëgg ci sa bop ak ragal nga diko sakku ci yalla te ban ca def kenn yaagal kul yalla te jaamu yalla te dara xel nak bu baax day ñepp ngeen gor gor ci jamm yalla fu ngeen mané ta xamna fu ngeen mané yalla mom baraba mom suus mom ñafa né mom lu ñeen ñafa né kon nak fenn fu suur ci jamm yalla amul ab jil fu nekk day jamm yalla te nekkal fa yalla gënaaw lool ngeen am pastif ci seen tal bi ci seigne touba ndax seigne bi kenn ko la balé mom ya ko wax wala sey wir waxal ko jël ci yalla way na la ci jël ya ko jëfël ci bop aduna nak na ko jak ni la baxo day neex ta naxal ay jam ñu jël sant mi ngi mel guddiy ak beccey ak naaje ak tangol ak sedd ak ngelaw ak yépp na la do jël sant way lu dik na nga doon jull haxan ta wakel ci yalla te gem yalla te jam yalla digel ma ngi digel sama bu di len digel yeen ñepp kenn ko xey ba nga def dara lo yakamtu yakul doon ci guddiy ci suñu gi na nga jang kem da nga man ci afaan da japp ba sa djul ni raka wala bo djul ni faara sa nopp nga djul nga jang alquran kam la nga man te saxal ko te def ko ngir jamo ko yalla bo jamo yalla ba nopp nak do ci man tek ci nyaanga tekkal khassay yi ngeen fonkat deegal na len kep ko ko man te sax jot may lako don ci bisul muy guddu mu beuk nga fasiyen sa jang hisn labra rodat amna ka idil fujaril bukhat te ñaan yalla sun borom lepp ci serigne bi fas jema ko ci bop dem ko ci tal bi dem ko jitt yep yalla defal ko lepp ci mu tay fegu ci musube adna yu ala xal yalla musul ni ci mu sul ci ñep ko xamni ki lolu amuk jotta bi amna khasal allah hayyun samud wa baqi subhanahu sukana fi waqi wa nahnu sukana fihi almanihi min kulli sharrin wa asan sanihi mustamsikina bil khiyas ahmada khayr lan amin muntahan wa mutala man khalaha fi samani alwabai amanahu allah min alwabai yent bay joyi na ngeen ko fonk ta xam wax seigne touba delu gëna ta ak ñaanam yalla duko delo gëna yalla duko delo mu ko na ngeen sax seigne bi te doy loko te sax ci ñu digal bo jaamu yalla bu sey nga ñaan yalla lo bëgg tam lu yalla ja do ñaan te seigne touba ñaan na lepp fagu na lepp xassa gi ñu wax seigne di ko salika ne ko non na ngeen ko fonk lepp lu ma te fagu seigne ñaan nako te fu ko wara jaar jaar nako fi ci yonenti sahaba yi ba lepp nopp na té ko la ko ci ko jëfé tan la gëm inshallah dang ci jarri nit ñu lu ma gëm ak pastif rek mo koy jarri ba yalla min sun fa la min bind ni jaam sax jaam giñ ko jaam gis nu ko gëm gi rek ni jarri yannati bi sallallahu alayhi wasallam ki yoonu ci mbolum julli té benen yannati dutu wacc mukk té ak yoomul xiyam la ko war ñu jakkar lo mom té gëm ko ñu jarri ñu wa ñu jakkar lo mom té gëm ñu ko sax mu ñu jarri ñu kon na gëm gi la mo koy jarri kon na ngeen rafet sa pastif ci diine ji gëm yalla ak yent bi gëm l'islam gëm alcorane te duko jëfé gëm seigne touba te duko top te top ay ndigal
kawle waxe ak murtaji yep lol jettu fa moko adna and nit ñi bax ni ñu dañ lu bax diko donante muy dem ñettel sin nan lañu donante lolé faaw ñi dindu sunu santu muhammad sallallahu alaihi wasallam di top ndigal alquran duñ ci jëg muko way ñi kay weddi ak soufel duñ ci jëg muko seuti xaru da ya fi seuti ha seuti feral na ya fi seuti numéro ya fi ak ñe da xon weddi ñep xaru no tal bi musa won ta morta du daal alquran alquran ila bok ya bok bok ci yalla genn ci bok ci kon ya ngi yalla musa kon do jet li keman wedd deug bu ko don toxal kon alquran ne aslana sayna bu yag te mo upp yon wedd deug bu don taxal deug tox kon l'islam jogena fi bu yag wedd lu ñaaw ñaaw du wañi dara deug bo nek ci deug bu ci am soxla lu wax je ñaaw ñaaw bu tan lu jef ñaaw ñaaw bu tan nekul ci deug rek ko nek deug yalla nga lay yow tay ngeen di mënd ko go go ci muñ mustahina bi sura salatu inna la kabirat ila hal khasin ngeen di mënd ko muñ ak julli muñ dafa bok sart julli muñ nak dul metti rek bu nexé da nga muñ bu nexé da nga muñ bo wéré da nga sant bo wéré da nga muñ te sant yalla julli lepp ak sant yalla lepp ak jamm yalla mbegam ak jamm yalla aw ci sam ak jamm yalla bu ngeen ko jappé nonu dar seen yëndu ci lepp yalla na ñu ko fayal na ngeen dara xel seen xet ya nga li ñu wax yépp ta xamni yalla mi wacc jangal mo wacc safara yalla yalla wacc safara su koy safara bu jul yépp man ci xet lu bindé yépp man ci xet ndax xet lu ko ñom yépp na ko bok xet lu ko allah xala jëf koy maye kon yalla mi wacc jangal yalla wacc safara yépp musibe ak bala yalla ko yalla fekk ci fepp ak ci ñepp man na sayal ko waye nak na ngeen xamni loolu lepp am ba dara rumun ko saxal nak lu ragal yalla jamm wa fab xew li sun borom ab katanam gi gemna may fab weram gemna may fab wosse gemna may fab xam xam gemna may xam fab lepp diko foye diko moy yalla mo ne bëgg jamm am mën ta am jammam fu mu sax jamm yalla ko fa sax wa fu jamm sax jamm yalla neuf bo nekk te dina fi gol gi ta lan tan ci top lu jamm kon del lin ci jamm yalla man ko denk sama bop diko denk talibe yep ñi ci rew me ñi ci bitim rew ñep ak fu jullu yalla ñu yalla baal haar da bo non sam da bo non musul ci musibe ba la ñu ngi jaggal yi ci hay ay ay yisxam ay xam lepp yalla ñu ko man fa gën ko hay xex yak yep ci yalla ko yalla fay ben gawaj ba ñep am jam ba jidi tax ta la jam yalla mo dal mo la xam bu gëna ko leral ci ñi xam na may seen diiw te ñi ci rew ak ñi ci bitim rew nako ñep fu seen jëfé te sama bof la ci jissel dañ jangal gonay alquran tayer la ñaar l'islam aduna dara te du don dara mukk te kenn mo ko def bamuy dara ku saad na ko fa sa ala khala ya jaay ko jëndu ko aduna ko def la tasta dunya bi ukhra ya fata man ba hanoran bi du ya fa sayndu kon serñ bi bayul dara bo lo ge du tagante taw di u ci bi ci mbalo non akal la mom lu wax lu mata wax nako lu mata jëjëlu lu mata bindu bindu ki gem top ku gemul baye gëmu gëd nak mom nak jëf fi nako fek yalla sax amna ñinga yalla yéeli té yéeli jaam yalla rek kon wedd du dar jëttafaal lu ñaaw ñaaw jëttafaal fexal ben ci digg té sax ci taway xé té yalla tax